Ako ba naman? demal.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Kenn ku ci nekk ñoo ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Di leen andi nuyoo président Pape Diop. Di leen andi nuyoo président Pape Diop. mi nga xam ne bii mooy président parti bi di suñu tête de liste nationale. di teg ci nuyoo bi Serigne Mame Mbaye Niang bi nga xam ne bii mooy suñu tête de liste départementale. le président du comité électoral. ñu ñëw tey fekk fii ci quartier Kër Sëñ Niang. ànd na ci délégation bi yoo xam ne ñu ngi ci liste bi. ñuy wax soxna Mariama Touré mu ngi ci liste nationale bi. soxna Anta Touré Fall mu ngi ci liste nationale liste départementale bi. Cheikh Niang mu ngi ci liste départementale bi. soxna Bintu Diaw mu ngi ci liste départementale bi. ak yeneen responsable yoo xam ne yi ci parti bi lañ bokk. muy góor muy jigéen muy mag ak ndaw ñoom ñëpp ñu ngi fi teew. sëñ Mame ñu lay xamal ne nag tey dañoo ñëw sa boy di la sargal ñun ñi nga xam ne nga bokk liggéey bi président Pape Diop tànn la teg na ci suñu kanam ñoo leen nuyu ñu rafet ñu bu sell ñu tànn président Pape Diop jël la teg ci kanam laa bëgg a wax mbooloo mi lay ko ñoom yëpp kii kenn ku ne xam na ne kii kenn ku ne xam na ne Say,
njaboot gépp ñu yàgg fa lool déwén man nag daanaka mënumaa wax ne sama xol dafa set ndax lii ngeen ma def lu ma jógee kaw la ndax damaa ne mu leen ko dem ci waxtu lii ngeen daje fii ci sama kër wax ne du ngeen bëgg a daje ak yow la yow wallahi waajal te ngeen waajal ngeen ko kon sant naa leen gërëm naa leen ay wax daanaka mën fi ngeen teg ni ko jiitu waxee woon rek sant ma mën nga leen sant waaw waaw kon xaaral waaw maa ngi jégalu ba wala dafa bokk ci suñu daf ne man mii tey ñàkk a sànni ay kàddu wax na dëgg yomb sax sa la bokk. ñaan Allah fay ngeen di nuyu di jégalu d'abord ci yéex bi ma yéex a ñëw waaye loolu yëpp li ko waral mooy ut ndam bëgg victoire dimanche le 31 juillet parce que démb bi ñuy tàggoo fii ci guddi dama wax Mame Mbaye amal ko na ko suba damay dugg ci village ci àll bi parce que ni may woo depuis campagne bi Damaayere ak léegi waaye ku xam Touba xam ne ak nombre de électeurs yi fi nekk pour nga wàcc ci banlieue bi mu tas liggéey ngir le 31 juillet dafa am solo moo tax tey bi ma teyee ma demoon village juróom-ñetti village dem naa fa yoo xamante ni fu mu yegg dañuy confirmer ne ñu incha allah liste bokk gis-gis moom la ñuy voté le 31 juillet loolu rek moom moo baax ci àll bi sànq la ma Yacine Fall woo war ma dem a jigi ci buntu kër Mame Mbaye ma obligé ne ko sama safoo jeexalal sa tànk parce que ndaje moom c'est important pour ma teel kon damay sant d'abord waa Kër Niang képp ci force mobilisation bi nga xamante ne bii def ngeen ko fii ci kër Serigne Modou Fadiama Niang parce que damay wax ne mérite ngeen lu ëpp lii parce que ku xam Serigne Modou Fadiama ak li mu liggéey ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul kon bu am pencem bu ñu taxawee tey fekk fi ngeen def force mobilisation bi dañuy wax ne il est mérite du loo xam ne du def waaye Mame Mbaye ma dina sant également ci sa taxawaay ci sa ambition ci sa fulla également ci sa fit parce que département Mbacké ñoo ko bokk xam nañu Touba liggéey bu rëy bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci maire gis nañu maanaam li nga xamante ne moom nga fi liggéey surtout nag fi nga xamante ne bi mooy ci biir Touba waaye damay wax ne yow amoo noonu ci fi nga xam ne mooy département bu Mbacké loolu yàlla ko parce que li koy firndeel mooy keroog bi ñu demee ci kanam Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bassir mboolem fu ñu jaar di président ñu ubbi campagne bi dañoo wax ne ko bokkam dëkk bépp la ku fi maas Mame Mbaye bokk na ak moom. kon loolu mooy firndeel li nga xam ne moom la Cheikh wax parce que loolu rek ci kubam rek moom nga mën a yor yor ci koy puso li yaatu day yaatu parce que nit dafa yaatu kilifa da ngay yemale ñëpp. Mame Mbaye léegi dama jaar ci li nga xam ne mooy Arabara Cissé dañu seen maanaam li nga xam ne mooy poste bi dañu daw taxaw ci sama kanam ma ñëw ñaari bay faal ñu arrêté ma ma fekk fa ñaar ñu taxaw ne ma kii moo defar Ndakaaru moo leeral Ndakaaru parce que bi ñuy liggéey boobu Dakar boobu ñu ci biir Dakar kon ñuy xam ne suñu candidat bi ñu am nañu ko sof carte téye ko te xam ne taalibe Seexul Xadiim la ku bëgg a defar Sénégal la ku bëgg Touba la ku bëgg Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul kon dañuy wax ne li nga xam ne li kii wax rek da ngeen jël bulletin bi parce que jigéen moom amatu fi def rek moo tax nañu fexe ba
jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi mu ko wér di ñaanal sama sëriñ suñu xalifa Cheikh Ahmadou Mbacké muy Cheikh Abdoulahi ak Cheikh Mouhamadoul Habib suñu borom yàggal leen fi te may ko wér di ñaanal xalifa bu tedd bii nekk Kër Ñang yàlla na ko fi yàlla yàggal te may ko wér barke Sëriñ Touba mbokki Kër Ñang maa ngi leen di nuyu man yaakaar naa ne Kër Ñang moom duma fi gàll fii laa dëkk ndax samay mbokk yëpp waa Kër Ñang lañ képp ku dëkk Kër Ñang bokk ak ñëpp benn famille lañ kon donc man fii laa bokk fii laa dëkk di sant di gërëm ci mobilisation bu rafet bi ngeen def parce que nit ki bu ñu nee jiw baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax bu fekkoon te ne tey bu ñu leen a génn tey sargal Mame Mbaye Niang mii kon ñun ñi jiital Mame Mbaye Niang suñu président tànnal ñu ko danañ posé question suñu bopp mais ñun est-ce que kiñ jiital ndax ay bopp bëgg nañ ko mais lii firnde na ne yéen waa Kër Niang yëpp yéen a ngi derrière Mame Mbaye Niang ma leen di wax ne bu dimanche buñ ci àggee le 31 liste bii mooy liste bu baax bi liste bii mooy liste mbokk gis-gis liste bii mooy liste président Pape Diop liste bii moo mën a génn Sénégal yi ci jafe-jafe yi dugal leen di naataange ak xéewal na ngeen moytandiku yeneen liste yi fi nekk parce que bu liste yu baax ndax ñi dem nekk dañoo yaretu amuñu yar amuñu tegg amuñu sutura lu la defal xarit si sutura na ngeen moytandiku nit ñu mel noonu liggéey ci président Pape Diop la tàmbalee mbaax ci moom la yam doylu ci moom la yam nekk daan victoire bi bépp ci moom la yam lu jëf rëy mooma wax néewee mooma kon loolu mooy dëgg ñu gën a nekk guddi gën a nekk bëccëg di gërëm nag Serigne Mame Mbaye Niang li tax ma koy gërëm man du ma sant ku ma deful dara li ma defal mooy lépp lu mën a xew balaa wax dara danaa naa dajale gaañ ba pare lu ñu wax d'accord naa loolu seetlu naa ko bu fekkoon ne dafa nekk yor ci koy kilifa mbët man du ma ànd ak moom ndax kilifa mbët li tax baaxul mooy boobu jiitoo mu ne yaa ngi fas samay gunóor nga toog ak moom mu ne damay def morom ngay man ko gannaaw ne yaa ngi ñëw sax am na nit moom su Mame Mbaye Niang bu soog la yóbbu mu toog day defar di boole waaye yow la nekkat di xotti kon ñang ngay gër di la sant loolu nag bu ñëw gàtt ci yow parce que moo la bokk la ku bokk famille bu baax bu juddoo ci tàgg yoroo ci tàgg bu naawul dafa war a jaaxal ay bokk di nga leen sant di la gërëm di gërëm nag moo dem délégation bokk gis-gis bi muy Balla Faye muy Baye Yaas muy Père Gallo muy soxna Mariama Touré ak soxna Anta ak sama taalibe bii ñëw léegi jàpp nañu muy sëñ Fall muy Xaadim Fall mi ñu ngi koy gërëm di ko sant bàyyiwuñu kenn waa Kër Niang ma leen di wax ne fi ne wax jeex na xam nga lu des def leen yem ci seen carte bii ku ngeen xam muy seen mbokk ak fu mu mën a nekk téléphone leen ko nekkoon na ma dellu si bopp gis-gis pour Mame Mbaye Niang mii mën a nekk député il faut ñu gagné département Mbacké boo il faut mu leer département Mbacké département Mbacké Touba da cee am importance bu gagné Touba gagné na département bi fële leen daal bu commencé jàmm directeur ñoom yëpp da ko Mame Mbaye Niang rafetlu parce que loolu mooy daal liggéey si sama mën a taxaw wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala ndax ñi ñu ko boole kenn seere waaye loolu lépp nag bu ci man yéen yi ma nekkal la li may njëkk a wax di ma sant suñu kilifa yi ma nekkal te xam ñoom laa bokk sëñ Modou Fadiama di leen baalu àq tey baal ñëpp àq surtout ñi ma nekkal nga xam ne ñoom laa jàkkaarloo lay buntu kër ndax fii daanaka dama ko dem bureau politique maa ngi leen di déranger 24/24 kon maa ngi leen di jégalu te di leen baalu àq ndax tey dafa jege rajo yi coow yi bëri na nit ñi dugg nañ ci bëri na maa ngi leen di jégalu di leen jégalu bu baax a baax a baax a baax di sant it ci nii ngeen mobilisé woo ñëw ànd ak man lii moo di bokk lii moo di xarit lii mooy yéene fu ñu amee li ñu bëgg seen jaan wàcc na fu ñu amul li ñu bëgg seen jaan wàcc na waaye sama xol bi sama sedd tey ay jàpp nañ rek ci man kon bu ma liggéey gerte gi samay bopp ak sama famille nga defal ma lii sa jàpp wi ma kon maa ngi leen sant maa ngi leen di gërëm kon yàlla ko ma seen fay kon yàlla ko ma seen fay yàlla leen yàlla fay boo ko léegi fan la amee
bëgg a ne. loolu ko teg ko fi kon yàlla ko yàlla taw. taw ñëwul ko ak Sëñ Tuubaa. te bu su nekk fi nekk fa la rek am. jógee fi yàlla jëlee ko mu. dem fi bàyyi. Sëriñ Bara dafa fekk ne loolu. waaye encore jëm ñëwaat. suur la ñu gën waa kër ñoom képp. te lu mu Sëriñ Cheikh defoon. dama koy yokk waaye dama ko wàññi. kenn ku la mën a Sëriñ Cheikh defoon rek tegaat naa la. kon ñu mos ñu lépp du waaj. xëy na li nga bëgg kee la ko doy na ko. kon dañ koy sant bu baax. di sant nag sama dëkkandoo yi bu baax a baax a baax a baax. di leen ñaanal yàlla. di leen wax ne sama xol sedd na. yal nañu yàlla bokk dimbale. la may tëjee nag mooy. président Pape Diop yéen waa kër ñun amu leen bayam. ndax li mu ma defal nii. loolu ba léegi maa ngi politique moo ko mos a def. te tàmbalee ko ci man. dama leen wax ci penc bi yéen a ko tàmbalee. jumaay kër ñun ji Pape Diop ëpp na lu ci def. moo ci ëpp lu ci def. loolu mën naa koo wax sëñ bi waaw. ñoo ci def kenn du mu bëri. te bu ko ciy defee ñaar yi dina ko yëg. kam ko teg ci loxo mu teg ko sama loxo ma teg ko ci loxo sëriñ bi. waaw kon kon dana ñaan. kon Pape Diop bayul di dem ba dëgëri ñii ñëpp ñoo ma jiitu ci parti bi. ñii ngi gën di gis ñëpp kenn am nañoo Pape Diop am nañoo Pape Diop loolu fukki at. bàyyi nga la wax na ko léegi waaye jox cër kër sëñ Modou Faye Diaba ku ne xam na ne ñii bu doon jiite kenn ku ci manqué jiitu kenn ku ci manqué jiite amul kenn ku ne mën ngaa jiite parti bu fi ci département bi waaye bu ko tànnee cër la boo xam ne ko cëral waa kër ñëpp li ñu mën a delloo ñu ko la mooy li ñu ko mën a delloo ñu ko la mooy nak fexe am électeurs yoo xam ne danañ ko woteel li mu gañe ci département bi su ñu ko defee loolu lañ koy delloo dukkal daje bi neex na mbooloo mi bari na wax ji rafet na waaye wan moo am solo nañ fexe ba wote am réew moo ci bokkee nañ fexe bay wote di am ak bëgg na mu bañ amul bëgg amul bañ moo ma jëlee ci affaire indi ma ci Pape Diop kon ni ngeen ko sotlee ci jotaay bi na ngeen ma ko sotlee ci wate bi lii nag mooy bulletin bi na ko ñëpp xam ne beneen bulletin bu mu doon beneen bulletin bu mu doon bu ngeen bëggee ci wàcc leen ko ca kees ga jël tuuti woon ko ci amuloo bi jël ko ci kees gi yi wat bu ngeen ko demee dana ñëw fii féete bis bi jërëjëf li may tëjee nag mooy sama mbokk yii ma bokkal xam ne ñun lañu investir ci liste bi mooy man mii lañ jiital teg ci honorable député Soxna Fatou Kiné Mbaye mi ngi nii toog moom Mbàkke la nekk mandat bii ñu génn moom président Pape Diop ñoo ko ànd honorable député la jeexagul moom lañ toftal ci man jël Balla Faye mii doon wax léegi teg ko ci jël Anta Fall teg ko ci jël si ñoom teg ko ci waaye kon li nga xam ne mën nañu waajur moom moo demandé Pape Diop ne ko naa bokk ci suppléant yi ndax man bëgguma kenn yow la laa bëgg ndax ñi nga jiital bu ñu amee liñ bëgg rek maa ngi leen bëgg samay rakk fi nekk ak samay jigéen waaye bu la nee xëccoo fii ma nekk du ma fi nekk ñoom ñii bu ñu doon xëccoo wallaahi yàlla si du ma jiite parti bi barke sëñ Tuubaa kon nag da ngeen leen mën leen sant bu baax a ñaanal leen ma ne ndax demal nañ ma teraanga li ma leen mën a fayee nag fexe bañ gañe élection yi rek ma Yacine Fall bii depuis mu parti national ba léegi moo jiite transport ñoom ñëpp di seet di ñëw ci kër gi te mosuñ maa xool ba tuuti ma war a xool wala ñu def ko kon ñoo ngi sant ñoo ngi gërëm di leen sant ñoom ñi ma àndal ay góor yu set wécc lañ ñu maanu lañ ñu bëgg président Pape Diop lañ yàlla nañu yàlla bokk dimbale bañ dugg ci élection yi dugg yàlla maa leen génn ci alhamdulilah rabbil alamin yéen nag dama leen waxoon ne tëj naa élection yi ci dem ci kaw yi ndax xaalis bi nga xam moom lañ doon defee élection dafa mel ne kaw nga ko dafa des waaye li ngeen ma def te tàggu leen ma nag moo tax danaa teg dara seen loxo ngeen tàngalee ko café bëriwul nag ana soxla bi si yow ana soxla bi si yow lii bëriwul maa ko yëg sama ñàkk bopp tàmbalee ko di ko féetale sama yéene ci yéen fekkoon ne ma ko teeloon a wax bi xaalis bi fi nekk kon danaa ci def dara
wala moo ko Pape Diop waaye waxtu bi dem ngeen ko xalaat def ko sama doole nag bëriwul waaye damay fexe sama yéene fanweeri junni nag ngeen tàggale ko.
majorité assemblée nationale kooku département Mbacké moo ci gagné ndax bu ngeen ñu falu ba ñuy natt ku dee ca assemblée nationale département bokku ci ñun ñu am suñu ku dee ci département daa la ngeen góorgóorlu ndax fii nii mu la lene ngeen falu rek moo koy saafara jafe-jafe jigéen yëpp ñu saafara ngeen falu waaye nag bu leen ànd ak ñi ngeen xam ne dañuy war di woote violence di xeexloo seen tool yi ci mbedd mi di sànni xeer rek moo am na Sénégal lu ko ëpp woote leen militaire bii président Papa Diop 31 juillet au soir vive président Papa Diop di sangu Maam Jaara ak Ibra Suur mii nga xam ne mooy seen taawu yaay man maay seen doomi nijaay ñoo ñëw ba sama kër a ngi nii marché Mame Binta dama gaaw da ngay politique te képp kuy politique say mbokk ñoo lay jàppale ñu nekk sama doomi nijaay ak samay doomi bàjjan waa kon bépp marché Mame Binta na ma léegi par force fi la fa am base politique loolu moo tax ma ñëw Touba am fi ay mbokk wut fi ay base politique ma wax leen ne la président Pape Diop la àndal délégation bi ñu àndal sànq ñu koy wax Serigne Ba Mame Mbaye Niang nii moo jiite délégation bi moom le président Pape Diop jiite ci parti bi Kiné Mbaye honorable député bi nga xam ne mandat bi yëpp mu ngi woon assemblée nationale moom itam mi ngi nii soxna Mariama Touré ngi nii Balla Faye ngi nii nekk ci liste bi ak ñeneen responsable Ananta ak Cheikh Niang ñoom ñëpp ñu ngi ci liste bi yéen nag man ngeen dëkkal maay seen mbokk maa ngi dëkk marché Mame Binta robinet ñaari solom dalo ñan Maam Jaara ànd ak ay magam ànd ak gorom ana sama rak Nabou Sarr sama rak la ñoo bokk ndey moom yoo ko doomam takk ñu ne dañ may jàppale lii ngeen def nag man maa leen di sant sama tur bala ma leen di sant Pape Diop danoo tànn jox ñu place yu privilégié ci parti bi ma bëgg ngeen ñefe ngeen reyante ba tey Pape Diop mu gagné élection yi incha allah su ngeen ko defee man mi wax ak yéen danaa am dara danaa am doole bu ma ñëwaatee ci yéen dimbale leen ndax kenn ku ci nekk daa bëgg dimbale say mbokk ndax say mbokk di laa dimbale lii ngeen ma defal nag dama leen ci gërëm di leen ci sant xam na mbokk lii léegi la mën a morom bi kon nag lii ngeen def dina may sëñ Maam Balla Faye Mariama ak ñi ñaanal ñëpp maa ngi sant sama mbokk yi ñooy sama doy bàjjan ñoo dal pour sama kër na ma dégg naa da ngaa kàddu fi bëgg dem sa kër ma ne ko sama waa koñ dañ ne ma désormais da ngay wut base fii Mbacké ñu nekk naam dafa milité waa nga fii ci koñ bi da nga faaraam base daal nekk waa marché ñëpp na ma base bi war a am base politique fii ci marché Mbacké kon désormais maa ngi ci terrain politique bi maa nga Mbacké maa ngi Touba maa ngi ci àll bi waaw incha allah moom laay ñaan yàlla ko tuddee Serigne Touba di leen sant di leen gërëm bulletin bi laa bëgg ànd àll maanaam bulletin bi laa bëgg président Pape Diop li moom parti bi moo ko jiite ngeen wane ko massivement naka leen bulletin bi xool président Pape Diop nekk leen ko ci kaw bii na ngeen ko dugal bulletin bi incha allah yéen ñëpp na ngeen ko bokk dugal bu ko defee le 31 au soir moom ñëpp à l'Assemblée nationale ñu ñëw jàppale leen Pape Diop jàppale leen lépp lu leen ko def suuf ba nga doon dugal suñu loxo di leen sant wa salaam. nga ñëpp ku ne rek bu taxaw ba jur yàlla bi yàgg ci wér ñu ngi ñëpp lu yow bi ñëpp ñu jëlee ko ci président Pape Diop indi leen ko jaar ko ci waaye gala ñun li nga xam ne suñu mag la ñu ànd ak moom
ak 5 députés yi ñu àndal xam ne président Pape Diop moo leen tànnal boppam doyloo leen ki ci njëkk honorable Fatou Kiné Mbaye nga xam ne am na ab mandat boo xam ne defaloon na benn bokk gis-gis assemblée muy mandat bi ñu génn liggéey ba am solo ñu ànd ak Balla Faye ñu bokk ci liste bi ñu ànd ak Anta Fall mu bokk ci liste bi ñu ànd ak Cheikh Niang mu bokk ci liste bi Baye Gala nag moom moo jiite liggéey bi kon yéen waa barab bii nga xam ne Baye Gala Niang président dugal na ko ci liste bi ngeen taxawaay bii ngeen xam ne def ngeen fulla am fayda ndax bu ko président Pape Diop tànnee mboolem luy dox ci élection yi ci département bi moom moo koy saytu moom ku ñuy wax Assane Thioye ak ñeneen ñaar ñi ko àndal muy nag administration du ci liggéey boo xam ne li campagne bi rëy ak li muy jafe-jafe li muy saytu muy administration moo gën a jafe ndax ñun ñii kenn ku ne pour ñu la ko waaye moom la ko yàlla man loo nangu ko kon bu ngeen dee ay bokkam ñu ñëw fii na leen seere ne ñun ñii ànd amee nañ bàyyi dara ak kenn du ko am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem ndax as góor la ab jullit la te taalibe bi Sëñ Tuubaa la te bàyyi Gala comme la wax mu ne bëgg naa ko pour président Pape Diop ci ñun ñii da ngay nax bàyyi Gala parti bi dem moo ko ñor lu mooy bi man di wax ba léegi parti bokk gis soo gëstoo sa bu gis ak koo mën a doon waaye saa yoo bàyyee parti bi bàyyi Gala moom xamatu lépp nag xeexal doxam bii moo ko teg ndax tey bi ñu waroon a dem bari na arrêté woon nañ liggéey waaye ñoom gii fi ñëw parti bi jox ko xaalis moo gën a xaalisam ñëw fii na ñëpp xam loolu ngeen xam ne kii yamalewu leen ak kenn ci bëccëg ba léegi dañ ñuy soñ waaye liggéey bi dafa gaaw day wax ne samay bokk lañ waaye samay xarit day wax ne samay bokk lañ waaye samay homme de confiance lañ te barab bee ma nekk am naa yéen defal lu ñëpp yi gis ku am benn nag moo ci may boo amee fukki yéen a may bokk te ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm di leen wax ne bu ñu àggee ci élection yi dimanche na ngeen wote bulletin bleu blanc bi parce que bàyyi nañ ne bu ñu wote da ngeen ko sagal da ngeen ko sigil te da ngeen wote bleu blanc bi su ngeen ko defee dana sigi te président Pape Diop dana xam ne base am bii du par caaxaan parti bi wote na mais leen wote leen bu ngeen wotee da ngeen am liggéey bëgg su ngeen wotewul nag lu ngeen gis yore ak kuur gi bi nekk dañoo ñàkk solo na ngeen wat président Macky Sall ak ñi ma àndal jógee bi dafi jógee dafi jógee dafi jógee après toog dafi jógee après toog wala ngeen dem bokk gis-gis liggéey waaye yëngatu leen ko yëngatu leen gis nga dara waaw li ma la ñaan la ilaha illallah xol sedd na abay leen garga sax yo bay boy fanu ja abay leen fanu ja na ja sama ni tu ba abay leen garga sax yo bay boy fanu ja na ja sama mai garga sax ni na wa I'm so bad for
waaye nag boo xoolee seen ngeen bëgg ko ñoom jéggi ne ñu ngi ci yow tey suba ba ngoon ndax ku ne xam na ne ci di góor yi nekk ñu ngi ci àll bi di liggéey moo suñuy dëkkal ñoo bokk nekk Dakar di liggéey waaye Cheikh ngeen chaque jour rek mi ngeen nii lu ñu bëgg mën ca lu ñu bañ ñu ngi mën a tànn kon nag ñu koy ñaan lépp lu mu bëgg rek ñoo tànn chaque jour moo koy gagné te ànd bi moo koy gagné. kontaan nañ bu baax olof day faral di wax ni lu kenn di nekk xat-xat la bokk ak xorom moo tax xat-xat yi nuyu ma sama yaay xaj na ci soxna Sugay Tambédou. asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di siyaare yow waa Dar Rahman de maa ngi leen di nuyu di leen siyaare ci turu Sugay Tambédou dara fekk seen Cheikh nag maa ngi lay nuyu yaa sa délégation ak waa àndal Sugay Tambédou nee na am na ci yow kontaante boo xam ne am na fu mu yem waaye am na fu mu commencé waaye am na fu mu yem nee na seen Cheikh nag li nga xëccoo yàlla na ko yàlla ak Serigne Touba Mbacke may nee na fi nga teg sa tànk ñoom moo baax moom bu dëkk si Dar Rahman rek dañ ko war a mën a bëgg ndax daraay fekkee Dar Rahman benn la ak quartier Mame Diarra ndax bu ñu wax quartier Mame Diarra rek borom dina joor a tax kon lu muy wuyoo rek moom dañ koo bëgg ñoom laa daraay fekkee quartier Mame Diarra ndax borom dina joor mooy moom moo nu dooleel moo nu may ndox moo nu mut xëccal courant yëpp na ci foo xam ne taawu defu neen waaye li ma ci jaaxal yow ngeen a ñàkk jigéen ñi amuñu lu ñu liggéey waa quartier Mame Diarra ak daraay fekkee xale yi amuñu lu ñu liggéey waa quartier Mame Diarra ak daraay fekkee amuñu aw yoon suñuy borom kër amuñu ay liggéey suñuy doom yu jigéen ak yu góor yi kenn ku nekk amoo loo liggéey kon sëñ Cheikh ña li nga xëccoo da nga xam ne yow ne koo àndal dimbali nga ko te koo dendal dimbali nga ko man mii sax lan maa dimbali ndax bu ma maa ñëw ba Serigne Touba damay dox te damaa taxaw fii rek sa li mu di oto daal di ñëw jóge daraay fekkee te bu njëkkan dama daan ñëw di fa def ci biir kër gi kon su ko tànnee du ne ak délégation quartier Mame Diarra yéen a ngi koy yóbbu yàlla la ci doon ñu ne noonu ci parti yu bëri ci gouvernement parce que Serigne Touba Mbacke xartal la jàmbaar la am na boppam am na dignité parce que Serigne Touba Mbacke. yow béykat yi ñëpp foo toll ndax yow béykat yi ñëpp foo toll ndax. nit bu gënee boppam di dimbali jàmm di dimbali jigéen ñi di dimbali góor ñi kooku boo àndul ak moom rek wàcc nga sa loxo parce que Serigne Touba Mbacke di nga teg sa tànk moo baax yàlla la yàlla fay wàcc Serigne Touba. Bismillahirrahmanirrahim. Yéen waa Darou Rahman dëkk Cheikh Abdou Aziz Mbacké baayu Serigne Modou Habib Mbacké ñoo ngi ñaan ci barke ibnu Cheikh Modou Habib Mbacké ibnu Cheikh Abdou Aziz Mbacké yàlla may ñu ndam ci li ñu tënk nii ndax fii ñu taxaw yaakaar na fa dafay ndax ku xam Serigne Abdou Aziz borom Daaru Rahman xam na kooku ab dëkkam képp koo xam ne teg na fi sa tànk am naa yaakaar ci ne loo sàkku suñu borom dana ko def la waaye Cheikh may wax waa Daaru Rahman ne am ngeen doom ci mag boobu am ngeen ci bëgg Daaru Rahman seen dëkk parce que Cheikh dafa nekk jàmbaar dëkk ñaari xare nekk ci bëgg Daaru Rahman te yaaga Daaru Rahman di saboo Daaru Rahman kon damay wax ne bu ñu waxoo tey ñëw fekk ko fii nga xam ne fee dëkk bi nga seet leen seeni maanaam ngàngamam ak ambition ak gëm président Bako mi nga xam ne mooy tête de liste bi nga xam ne mooy
mooy tête de liste nationale bi nga xam ne ñun ñëpp mën naa la tey moom la ñuy liggéey waaye Cheikh dama wax ne ma ne Daouda Rahmane yaakaar naa ne ci histoire politique c'est la première fois ñu élire bu mayee Soxna Astou Mbacké góor boo xamante ne bii jeune bu engagé wu bu déterminé bu taxaw ngir bëgg a changer li nga xam ne mooy la situation de maanaam Daouda parce que léegi soxna si wax na ko nekk na ku bëgg Daouda Rahmane man de li doonul première fois pour ma ñëw fii waaye keroog bi ngay joxe fii ay bare parce que yàlla dafa wax ne wa maa sayyidnaa illaa bimaa alimnaa ci alquran doomu aadama ku nekk li nga xam ci moom moom ngay seede ma di leen di wax ne liste bi bu ngeen ko watee gëm naa ne Cheikh dana taxaw ci seeni soxla dana taxaw ci seeni bëgg-bëgg parce que nit la koo xam ne Cheikh du signalé ko si mukk dàgg du wax nit ma xam ko ba léegi benn ci ko rek laa xam ci loolu yoon lu mu engagé wu mën a ca lépp lu mu war a bañ da koy bañ lu mu war a bëgg da koy bëgg man li ma xam si seen doom te di Cheikh na comme Cheikh dama lay wax ne fi nga teg sa tànk foofu la kon bi naan doxal na buñ def parce que lu ñu am ci politique mérité nga pour am ko ndax man la dama engagé wu depuis bi ñëw li ñu wax léegi fu ma am ko xaalis yow la may di doon parce que dañu ko ak yow te ànd ak yow on ko jëf moo tax wax ko boo ko jëfutoon ragalu ma la comme du ma taxawal fii tey du ma tel parole dama joxe parole du ma jëf waaye dama ne dama teewoon ci àll ndaw woo ma wax ma ne sama meeting tey la ci woon ma dagg sama maanaam fi ma war na dem fop maa ngi wàññee ko bay à toolu Serigne Cheikh ngir naan bëgg a fekkee sa bis bii parce que bi élection ubbee ba léegi depuis élection yi ubbi maanaam fii ba fekkoon fii ba Seexaw la fii ba Touba Ndouraneen fii ba yoonu Daouda Rahmane fii ba maanaam fi nga xamante ne bii ba yoonu Kër Kàbb ba Tindodi dama ne la fépp leer na dama naa ne dañoo engagé wu loolu liggéey ngir ndam bi la traité sur le 2022 kon damay wax ne ci ko jiite wax nañ ko léegi mooy Serigne Mame Mbaye Niang teg ci honorable député Fatou Dina Mbaye teg na ci man mii ñu wax ak yéen teg ci ki nga xam ne mooy Anta Fall teg ci Cheikh Niang Mariama Touré mi ngi destination dama wax na nag loolu ma ne bu ngeen amee li ngeen am da ngeen ko wote parce que département Mbacké dafa war a am changement te ñun ñi koy changé mooy nit coalition boobu gis-gis bu président Pape Diop dama ne Pape Diop ko xam-xam ne taalibe Cheikh Abdoul Khadir Mbacké la kër gu mu tabax li kii wax def na ko Touba def na ko daaray alquran lépp lu mu am Serigne Touba la ko delloo ndax nee na bu doon sama jëm la day damay toog ndax yàlla tere na ma jëm day soog a ñëw waaye faaw damay delloo njukkal Serigne Touba parce que man bu ma toogee tey te taxawuma ci changement Sénégal changement réewum Sénégal bu boobaa du ma sport également du ma commune parce que man lu ma am Serigne Touba la kon c'est félicitations félicitations. di fab suñu nuyoo di ko teg ci suñu tête de liste Imam Mbaye Niang mu jàllale leen ko ci mbooloo mi teew fii ci Daouda Rahmane ak Cheikh Niang ñu fi fekk si di suñu doom waaye yaakaar naa ne nag pour Waliyaan sa kër daa tëgg pour Waliyaan ku ne sa kër daa tëgg dama ne Cheikh Niang day doon Daouda Rahmane nekk ci liste majoritaire kon yéen dina ma li wax fenn kon affaire bi Cheikh Niang la dana bëgg fii ci Daouda Rahmane bureau ñi fi nekk ci Daouda Rahmane ñëpp
élection moom leer na ma leeral yàlla le 31 juillet leer na ma leeral na Daaru Marnaan fii Cheikh Niang moo koy gagné ànd ko président Papa Diop mi nga xam ne moo jiite liste nationale di président boo xam ne ni ku dal te violence du génne seen doom yi ci mbedd yi ñuy xeex ak a rey nit ñi ci Sénégal 14 moom am na ci Sénégal ci ñi nga xam ne ñu ngi wër yaakaar naa ne fii ñuy wër ci département Mbacké su fekkoon na bëgg nañ département Mbacké buñ demee si région yi fa fal maire ubbi leen seen bët yi xool xam ne président Papa Diop mooy président bi gën mooy président Mouride mooy président Serigne Touba nekk fii ci Touba rawatina nag Cheikh Niang ñi nga xam ne nag mooy ngay nekk Daaru Rahman ku ne xam na ko ci dëgg ku ne xam na ko ci fulla Cheikh Niang bari fulla ak fayda ko tax a tuuti lum la wax moo ne ci moom lum la wax ñëw ci moom xam naa ko bu baax kon nag jàppale leen Cheikh Niang seen doom mu gagné élection yi fii ci Daaru Rahman gagné bi rek yëpp ndaje mi neex na lool waaye nag nii ngeen def na ngeen ko def ci urne ya inshallah gagné élection yi fii ci Daaru Rahman je vous remercie yéen waa Daaru Rahman yéen waa Ndok yéen waa Daaray Fett maa ngi leen di nuyu ak quartier Mame Diarra yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare di jéggul depuis 5 heures ba léegi ngeen toog fi di ñu xaar ñu nekk biir Touba nekk ay kuréel ñu ngi leen koy jéggulu yoonu politique rek moo yeex waaye guddi dana ñëw seet si leen may wax ne aw ma seen fay yàlla mi am seen fay yàlla na yàlla fay may wax ne liste bii ma leen di wax xool leen ko bu baax liste bi gis ngeen ni mel bi la big la am lu giri ñu koy wax doom baat am ñaari loxo yi jàppante président Pape Diop nekk nii bii photo liste bii ci la seen doom nekk muy Cheikh Niang muy dawal liste bii su ngeen ko watee massivement waa Touba wate ko massivement waa département Mbacké wate ko massivement dimanche ca ngoon dinaa dem assemblée nationale insha Allah may wax ne nag kuy wàlliyaan sa kër daa tëggul kuy wàlliyaan sa kër daa tëggul tund yi yëpp man kese man kot dëkk Daaru Rahman maa fi nekk ab liste ma leen di wax ne 2017 bu leen ko fàtte ci kër gii am na ku ma bokkaloon benn coalition fii laa taxoon defal ko fi nit yi keroog laa yëkkati kàddu ne yéen waa Daaru Rahman na ngeen ko woteel ndax lu métti métti Daaru Rahman la mel keroog bañ ko woteelee 2017 ca ngoon ba mu déggee honorable député 2017 ba fii may waxee yow juróomi at la woowatuma téléphone xamatuma loolu bu dul ay wax lan la gis nga nit dafay gore nit bul jël jàmbur mukk di ko jënd sa mbokk tey jii may wax nii am na ay muus yu ndaw yu nekkoon fii ci école bi di lappi lappi dañoo xàmmee ñu waa ko ji ñaar moom ak mu sot ñi ak ñu ñaar moom seen yoon nekk ñu ñaar moom ñi nga xamante ni ñàkk moo leen tax a jóg ku dëkk Daaru Rahman mu ci ñaar ñu ci gis dafa nekkoon fii di woote di ko samay poubelle di ko may waa dëkk aw ma benn ndomba tànk bés bu ngeen ma faloon ba jàppale ma dama taxaw fu ma war a taxaw lépp lu ngeen bëgg da ngeen ko am. kon da ngeen bootee ñaari affaire yi dëkk bee ba ñaari faroo 2017 ba nga ne xamatuñ leen gëjantuwuñ leen
amal njëriñ dëkk bi nga wateel ko mais koo xamante ni bu élection jotee mu ñëw fii utiliser leen su paree delluwaat yoonam bu leen ko nangu keneen ki nag mooy bopp fasu Macky Sall yi kooku moom du ngeen ko wateel du ngeen ko laal taxul may wax Macky Sall taxul may wax am na ko woote fii barki dem xaalis bu bari lañ ko jox mu lekk ko di leen woo di leen nax bu leen ko nangu dox suñu coordinateur ñu tënk ndax dafa am programme yu mel ni ñu war a def li may wax mooy liste bi xàmmee ngeen ko dugg naa ci kër yëpp kër par kër porte à porte parce que kër yëpp ku fi am dante xam naa la ñi ma prene woon ñëpp ku ci ne dugg naa ba woon liste bi pour nga xam ko damaa bëgg bu dimanche bu ñu wàññee 5 bureau yi nekk Daaru Rahman nga toog ci di jël premier bi yëpp bureau yëpp la ko tey yëpp laa la ko tey kenn dama def ñaari yoon kenn dama def ñaari yoon fii fi mu toll nii baa leen ma tuuti rek jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf ma ne li may wax mooy di ko tëjee li may wax mooy di ko tëjee fii ñu toll nii keroog dem naa ndokk moom liñ ma wax lu leer naka jekk élection locale yii su ko bokk gis gañe yow yaa tax te insha allahu rabbi na woon faw ndax ñu ngi bàyyi fu ndokk dafa def jàmm loolu ma waa ndokk wax moo di ñange bu taxaw du ma bàyyi léegi li nga di wër yéen waa Daaru Rahman li may seen fi yéen wax jeex na jëf moo ci des na ngeen teel a yeewu teel a ndékki dem ci école balaa midi nañ dañu bureau de vote yëpp lii daal laa di jëf lu bari leen sant di leen gërëm di jox coordinateur Mame Mbaye Niang ñi nga xam ne moo dëkk kër Niang di suñu kilifa kàddu jërë ngeen ndax lii bu mën a am tey fii ba fii kenn xamul lu fi mel kon yàlla na yàlla taas barkeel barke Sëñ Tuubaa di ñaan nañ nga war Sëriñ Cheikh Daaru Rahman gi yàlla bàyyi leen suñu kanam mooy yàgg ñu yàgg di topp seen ginnaaw waajur sëñ Modou Amin sëñ Modou Amin bu baax di ko ragal yàlla yàlla na ko yàlla sàmmal barke Sëñ Tuubaa ñu nag kàddu yu gudd li ma doon wax Serigne Cheikh wax na ko ak waaye dara ak honorable Kine Mbaye ak Serigne Balla Faye bi ñu waxee dañoo yóbbaale soxna Mariama Touré yóbbaale soxna Anta Fall kon yéen waa Daaru Rahman gàcce ngalaama yéen wane ngeen seen bopp ci seen doomi dëkk ndax ñun ñii de defe naa li ngeen ñuy gis bariwul waaye li tax Cheikh man ñoo diri depuis 4 heures ba léegi ñu topp ci ginnaaw loolu ci jikkoom la kon am ngeen ndam te ndam li kanam lay jëm ndax Cheikh xale la boo xam ne bu yàlla la fa mi teggee te bu am foi nit la koo xam ne fekk yóbbu ko ndax man naka la ñu seen yére politique bi waaye li mu wax fi dara politique li ma léegi ko gis ba léegi ba ko gis mooy loolu moom kenn nattable loolu nag li xale yi wax naan feccum li bu neexee day jàpp dangay jëpp ak yéenay jàppale Cheikh maa ngi leen di encouragé te di leen félicité di leen wax ne kanam lii ngeen jàkkaarloo muy li si ñu leen fal lii bu ngeen duggoon biir département bi benn coalition bu candidat yi àndee ni doo ngeen ko gis suñu candidat yëpp a ngi nii ak suppléant yi toog bi ànd nañ ko kenn ku ne sa morom gën a la sa bopp ñii lu ngeen leen defal daa ñàkk ba ay góor pire lañ ay jullit lañ ay candidat wallaahi bu ngeen defalee si mu jàll ngeen ndax ñun ñii kenn ku ne sa bopp la gën a sa morom sa morom la gën a sa bopp Cheikh nag mënuñu wax ci moom lu bari ndax bokk bi dafa jege waaye ñun liñ téeméer ci moom léegi day yokk waaye waaye du wàññi. président Pape Diop day wax ne man am naa militant bu ne waaye militant yi Daaru Rahman laa gën a bàyyi xel. ndax xam naa ne Daaru Rahman ay góor ñoo ko dëkk ñu gëm seen bopp ñoo ko dëkk te liñ la wax moo nekk ci ñoom bu ngeen wóor bu ngeen bëree
loolu moo tax Cheikh di ko ji jaaxul ñu ci moom ñoo ngi koy sant tey ñu koy sant ëllëg ku neex a àndal la ku ma gën a tuuti la ndax ba léegi luñ doom la ne dum la léegi yàlla xam ne dara wallahi xam ne dara ma xam rek ñu koy jégalu ci yeex ngeen ñëw ngeen xam ne Pape Diop dégg leen ngeen déglu lépp te jàpp na ko léegi daal seen koy jàllee seen candidat bii wallahi ñu seen koy inshallah ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm ñoo ngi sant ngeen ko sëriñ bi mu ñaanal te ñaanal seen yàlla may ko inshallah parce que nit dafa xam ne am ngeen doom du am ngor am jom jàmbaare du ñu war a liggéey ci dara ni ma leen koy waxee am nga yéeraas la fi am man maay tëdd liste maay coordonnateur bi waaye li yéeraas yi tëddee honorable soxna Fatou Kiné Mbaye bii moo fi rangoo ak fukki ci biir moom député la boo xam ne ci mandat bi ñu nekk génn ci ba jeexal ko fi mandat bi jeexal kon tey moom mel na ne moo jiite délégation bi ndax yéeraas bi loolu la fii ne ci yoon mosaare moo tax ñu def lii waaye moom moo waroon a yëkkati kàddu gi teg wax waaye nag loolu mooy kenn ku ne sa bopp sa borom laa gën a sa bopp kon honorable ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ñaag sa rakk yi nga àndal ma yaasin jërëjëf bu baax ndax gis nañ ko takk te yow bu la neexoon nga ne ñu ko jëlee du ko def dara waaye fuñ taxaw taxaw nga wax yaa ngi ber sa yoonu bopp kenn ñu jox la xaalis ngay jël ko ñàkk dem ci koñ yi di ko ñàkk sa alal te joxuñ la benn dërëm kon ñun yi may waxee nag ñii ma seqal liggéey bi doo ma ko wax ma sant la ko ndax mën nañu ñun dañ ñoo defal gis comme ñu liggéey waaye boo neexoon nga def dinaa ne wuñu yàlla na yàlla fay la ja topp war naa ko tëj waaye si daf maa wax ne ma naa ko sa doom gàllu fay ndax xaritam nee na ñoom ñett ñooñu ay xaritam lañu soxna Kiné Mbaye soxna Mariama Touré Balla Faye ñoom ñett ñi ay xaritam lañ Anta Fall nee na ay xaritam lañ ñu ko jàppale lañ ak Baye Gallo ñan dama ci doon tëjee ndax wax na Baye Gallo suñu mag la ñun ñëpp waaye mag mu gore mag mu doy ndax mënoon na ne man de bëgg ma di titulaire yi waaye wallaay naa ci ñun ñu nekk titulaire yi ñu ngi doon ñun moo ñuy dëkk xëy moo ñu mu diwaat Baye Gallo yàlla na yàlla fay yàlla na yàlla taxaw wa salaamaaleykum wa rahmatulah. bismillahi rahmani rahim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi ñu ngi nuyu mboolem ku fi teew ca ngoon ba léegi depuis 6 heures mbedd ñi ak kër gi ñu ngi fees del ñuy xaar sunu gan gi nga xam ne mbokk la xarit la dëkkandoo la ñu di ko wax Mame Mbaye Niang di mbokkum dëkk lépp dëkk fii ci Kër Niang fekk si itam ay bokkam fii ci Touba Sam seen Bara Prairie mu mel ni soxna yi ci dëkk bi yëpp teew nañ ngir teeru gan gi leen ngir sama jëmmu ak bëgg itam dëkk bi moo leen tax a jóg Mame Mbaye ñu lay wax ne dëkk bi le bari na ñu fiy ñëw ñu jàmbat leen
suñuy jafe-jafe te jafe-jafe dëkk bi li ci jiitu mooy ndox te ndox kenn mënu ko ñàkk te jortu nañ ne mën nga ci dara te xam nañ ne mën nga ci dara suñu nit nga ko yàgg ak ñun loolu mos a wax def nga ko ba tax na jàpp nañ ne buñ la indee ci suñu biir bopp wax la suñu soxla doonu rusloo moo tax ñu ñemee dajale suñuy kilifa ñemee dajale suñuy soxna ñemee dajale suñuy taalibe nuyoo la ak ñoom xam naa danañ jox kenn ci soxna yi mu waxal soxna yi yëpp waaye danañ jox itam ci kilifa yi fi teew kenn ci ñoom mu wax li nga xam si moom la ñu jëmoo ci dëkk bi waaye man ci sama baaru bopp daal maa ngi sant mboolem koo xam ne dikk nga wax dëgg yàlla jàppale ma ci sama gan jile ndax li yomb bëgg ko taxul nga am ko jubóog say bokk moo lay may lii maneeg say bokk it moo lay may lii bëgg lu baax itam bëgg intérêt dëkk bi moom lañ xam ci sama jëmm moo tax ma leen la jële fii ndax man yoruma ñaari dërëm yu may campagne kenn waaye nag yow am nañ ci yow yaakaar soxna yi am nañ ci yow yaakaar ndax danoo sonn ci root te fi ba 4 heures du matin minuit 1 heure ngay yor sa paan di root neexul baaj bu fi nekk am ndox guddi ba guddi la di am ndox te xam na nga mën nga ci dara kon ñu ngi lay ñaan nga jàppale ñu ci ak it boo génnee penc mi rek kon dawaloon suñu oto fii di wër doo gisaat benn bopp te loolu yaa ma waxal sa bopp ne commune la war ginnaaw ci commune bi nga nekk nag dimbali ñu ci ngir yàlla ak bopp ñu mën a am ndox am kon ñu jox kenn ci bopp yi bu ko defee ñu jàllale ay kàddu bu ma koy jox soxna yi itam amee nan ak kàddu yu bëgg a jàllale ñu jox kenn ci soxna yi mu jàllale ñu jàllale seen bëgg bëgg insha allahu taala kon dañuy njëkk a jox ñu jox sëriñ seen kàddu nga dégg insha allah dañ dara jàpp ñu jël ci nuyu bi def si baara Mbacke mi nga xam ne mooy suñu mag toog ci jotaay bi di leen nuyu bu baax boo leen kilifa yi di teew di leen nuyoo leen suñu gan gi donc noonu si maam waxee rek ñu laaj maam Mbaye Niang di koo xam ne yaakaar naa ne képp koo xam ne yaa ngi yeewoo fii ci dëkk bi yaakaar naa boo ko xamute dégg ngaw te yàlla dogal nag mu ñëw fii tey seet si ñu seet si gii mënu seet si yitte woon ko ndax moom kat koo yitte ci nit ñi la jékkiwul ba tey rek muy soxla nit ñi di dagaan seen voix ngir bëgg a falu waxoon naa koo keroog ndax man boo gisee mu ñëw tey fekk fi sëñ Mamour damaa gis keroog mu def set bu rafet te loolu itam lu baaxoo def la ndax keroog wax naa ko nee naa ko yow bu yàlla dogaloon tey ñu soxla la xam nañ fan lay fekk ndax mbokkum dëkk bi nga te itam waxtu wu ne ñu dina gis ci yitte dëkk saa suñ la soxlaa mën laa gis kon nag boo jógee ñëw ànd ak délégation bu mag bii nga àndal ñëw fekk si sëñ Mamour bii ak mboolem njaboot gi loolu na nga xam ne dañuy wax ne la nga waxoon ñor na la waaye nag gën nañ ko jàpp te nag loolu bala nga koo xam ñu àgg ba bis ba nag mboolem ku fi teew maa ngi lay ñaan ci daraje sëñ Tuubaa ak sëñ Bara Khourédia mi nga xam ne moom la ñu am képp koo xam ne am nga kat bu ko moyele boo ko gis ngir jëmmi bis Mame Mbaye Niang bi ndax kat keroog man ko ma waxantu ndax Alaaji Mame Mbaye kat dañoo romb ñu toog ndax ñun amuñu luñ dëkk bi mu ne ñu kat du ma leen romb ndax xam naa ni ngeen demee ci Serigne Touba ndax xam naa borom sàmm ni mu demee ci Serigne Touba ngeen jawwatu Mamour Diarra wax dëgg yàlla ma jóg di dem romb leen du ma ko def keroog la temps di xat-xat dafa bàyyi la muy def wàcc ànd ak ñamu àndal nuyu ñu loolu nag dafa rëy jàpp nañ ko de wallaahi laa si jàpp nañ ko wala boog man jàpp naa ko te mboolem ñama toogaloon jàpp nañ kon nag sëñ Mame Mbaye duñ guddal li sëñ Mamour wax doy na sëkk ñun amuñu lu dul dëkk bii
ndax saamkat day gox boo xam ne gox bu yàgg la ndax 1930 la ko sëñ Bara Khourédia ji yàkkliwaat gën koo maanaam andiwaat si barab bi ndax saam dañuy wax ne fële moo doonoon saam bi fi borom saam bi nekk waaye nag si 1930 la sëñ Bara Khourédia indi si dëkk bi ngir yaatal ko bënn fi teel ak njabootam ne fi waaye saam dafa bari lu manque te li manque lépp nag njabootu dëkk bi rek lañ koy tawal te ñun bari na loo xam ne itam wax dëgg yàlla suñ jógee di ko sàkk fii maanaam ku ñu ko mën a yombalal na nga xam ne itam lépp loo bëgg itam te ñu yor ko wax dëgg yàlla duñ la ko moy de kon li may dagaanaat samay wax du bari sëñ Mamadou wax na ko. ñëw fii nag kontaan nañ ci amaale nañ ci nag occasion wax ndax saam bi ñu manqué dafa bari lool ndax yoon amuñu ko amuñu hôpital amuñu école bu suñu xale yi di jàngee amuñu carte de santé bu jigéen ñi di fajoo tey jii jigéen bu ko lool suñu borom def nga jàpp bu sa man gaawee wala ñu laa yóbbu hôpital nga am doom ci wàllu ndax ñaata yoon bu ko defee ku biir courant baa ngi bëgg a rey nit ñi courant bu feebar baa ngi bëgg a rey nit ñi ventilateur yi bu àggee rek tey ñi ñaan suñu gan bi nag ñu xam ne mën na ci dara ñu koy ñaan te yàlla suñu borom rek tax ñu jàppale kon ñu dañoo war damaa war a gën a action yëpp ñu wàcc ci borom damaa manqué na boo gisee xam ne damaa manqué na ay 4 heures du matin ngay dugg di nekk ci nëbële bi ba 5 heures doo am ndox kon ñu ngi ñaan yéen ñi nga xam ne yéen la yàlla ko wax ngeen yor ay ndox incha allah ñu ngi leen di ñaan yéen ñi nga xam ne yéen la yàlla teg ci bopp réew mi te xam ne yor ngeen ay doomu tànk ñu leen di ñaan ngeen yàlla rek tax ngeen gëstu askan wi bu ngeen gëstu askan wi sax lii tey nee na salaamaaleykum du ngeen ko réccu ndax ay mobilisation yu am solo ñoo fi nekk te géej gi fi nekk mbootaay yi fi nekk ñëpp am ay carte d'identité ñëpp ay voté ku ne nag teeloon ku fi ñëw wax diggante say wax yi diggee dem waaye nit ñi nag moom kenn moom leen ku nekk yàlla yàlla nekkal ñi ngi lay ñaan nag yow sëñ bi ñi ngi lay ñaan yow sëñ bi bu soobee yàlla bu des baa kenn ku ci nekk sa carte incha allah rabbi dana ko sànni waa bokk gis-gis incha allah rabbi bu ñëw fii ñu wax la suñu yitte nga dem toog sa bopp wala liggéey rek ñu bëgg a dellu si waat yaakaar naa da nga bëgg a si di jàngaarloo nit ñi la doo ko ndax nit ñi kenn moomu waaw moom léegi ñu wax la say soxla nga wax ni liggéey ku nekk liggéey say morom ndax kenn ku nekk say wax ci lañ lay jàppee ci lañ lay bàyyi boo ñëwee fi wax wala liggéey nga dem toog sa bopp wala liggéey bu keneen ñeen ñi defal ko ma kan nga soo yëgoon fekk nit ñi kenn moomu leen ku leen defal ñu defal ku leen defal ñu yéen a nekk sa morom waaw ñu ngi déglu bu baax asalaamaaleykum kon ñu jox gan ñi rek ñu jox gan ñi kàddu gi ndax 2000 la sëñ Saliou dem ci kër premier ba ak conseil laaj ñu may kilifa ñu joxe ñu war a nekk la si ci benn tubaab kon ñun li ma la waxoon moo ci leen ginnaaw dëkk bi nee na moo war a leeral ñoo war a toppatoo yoon nit ñi ba yoon yu baax ñoo war a toppatoo nit ñi ba am ndox loolu la ñu bëgg ko lépp wuñu loolu jiw ñu bàyyi ko ngir ñu fekk ci soxla kon loolu bu leen ko xamee ba góor a soxla ba maa yor a sax ndax liggéey boo xam ne ñun ñoo war a ñëw di leen laaj ngeen ñëw ngeen bëgg ñu dem ko def loolu ba ngeen ko mooy ba ma ñëw jombal ak yéen kon dama leen di sax di leen gërëm di leen wax ne sant naa yàlla bu baax sama yàlla gën ndax sëñ Mamadou dafa xamante ne yàgg na yaa si bopp yi waaye man maa ngi yor ko kenn maa ngi yor ko war a fay dafa saa yéen lii ngeen def
ndax nee ko wax ba jox yéen ay politiciens yoo xam ne ay sëriñ kese yéen tout le sëriñ ba ak système moo jaar boo ñu wut sëriñ doo ko am ndax boo ñu wut leen ba léegi sama moo jaar